فاز الذين نافسوا على سيام شعر بي أغلق باب للإيام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi jotaat nañ ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa ñëwaat ci kër Serigne Ibrahima Mbacke borom Mbacke Kajoor jaar ci nag jëmm ji nga xam ne moo ko fi nekkal di Cheikh Mahamadul Moustapha waajal bisum mbégte waaye bisum ndam di bis ba Serigne Touba Xaadimu Rasul liggéeyali woon boromam subhanahu wa taala ba ab liggéeyam àgg mu jaar si waat nag ci kër googee nga xam ne mooy daara ju mag ja di Mbacke Kajoor bis boobu war a doon ñeenti fan ci weeru kor yi. di ko yëgal président Macky Sall ak mboolem gouvernement bi. di ko yëgal région Louga gépp ak Kébémer. ñu ngi ci woo mboolem arrondissement bi juróom-ñaari communes yi wër arrondissement bi ñëpp. maire yi fi nekk yëpp ñu ngi leen ci woo te xam ne bis bii amuñu benn bés bu ko gën a kawe ci ñun. ci kaddu taalibe yi nu teel a ñëw jàpp ca liggéey ba nekk ca ku ñëw nañu ca fekk ku dem na nga nu fa bàyyi. sëriñ Cheikh Fall Gueye mi nga xam ne moo fi xalifab Cheikh Adama Gueye sëriñ bi nag nee na mi ngi ci woo bokkam yi waa kër sëriñ Cheikh Mababou Gueye tey njiit la di sëriñ Souley Gueye mi ngi ci woo sëriñ Moustapha Gueye mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Malick Assa di kilifaam di ci woo njabootug sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ gi ak njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootug sëriñ Dama Abdourahmane Lo gi ñëpp mi ngi leen ci woo di ci woo ñi nga xam ne ñoo joxe woon seen bopp ca Mbacke Kajoor ak ñi joxe woon seen bopp Mbacke Daaru Salaam ak ñi joxe woon seen bopp Touba ak ñi joxe woon seen bopp Mbacke Bari Jolof di ci woo mboolem taalibe yi mag yi nga xam ne ñoo toppoon ci ginnaaw Cheikh Adama Gueye topp ci ginnaaw Cheikh Mababou di ci woo njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. ñu turu sëriñ Alaaji mi nga xam ne moo jaboote njabootug sëriñ Mbacke Soxna kon nag sëñ mu ne mi ngi wax ne liggéey bi fas nañ ko yéene ànd ak yéen di ñaan yàlla ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. bis bu am solo ci yoonu murit moo tax Serigne Moustapha di ànd ak njaboot gi di ko woote di ci woo mbokk yi di ci woo taalibe yi di ci woo am di jàmm yëpp fas ko yéene ànd ak yéen ba mu jeex tàkk moo tax muy sàkku ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi ñu ànd ak ñëw ñëpp ànd ak yéen ci bis bi ba mu mat ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Cheikh Moustapha di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal sëriñ bi bis boobu nag lu sëriñ Moustapha di woote moom mbooleem ñi mu bokkal sëriñ Ibrahima ñëpp di rakkam yëpp topp ci ginnaawam ñu ngi ciy woote di ko fàttali ñëpp woote bi nag ñu ciy jiital ñiñ bokkal bokk gi ñiñ bokkal maam Maharam Mbacke ñëpp ñu ngi leen ciy woo buntu kër yëpp rek waaye képp ku sant Mbacke képp kuy mbokk ku sant Bousso ak nu waay bokkee ci bokk gi ñu ngi la ciy woo waaye kër soxna Fatou Dia ba ci kër soxna Maymuna bàyyiwuñu kenn njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu kër maam moo ant sëli rawatina njabootu maam Thierno Birahim di leen ko yëgal waaye njabootu borom saam gi nga xam ne itam ku ne xamoon ne diggante borom saam di maam moo jaar di ko yëgal itam njabootu maam Cheikh Anta bu sëñ Afia bu sëñ Massamba njabootu ñi ñu bokkal kër maam moo ant sëli ak njabootu maam Abdoul Khadir waaye rawatina nag taalibe yi nga xam ne dañoo aju ci kër sëñ Mbacke Kajoor ak kër guñ ci mën a yaakaar ak buntu kër buñ ci mën a bokk sëñ mi ngi leen di woo sëti sëñ Mbacke Kajoor yi rawatina daayira bi nga xam ne moo lëkkale njaboot gi sëñ mi ngi leen soñ ci bis bi mi nga xam ne daara joojee moom foofu mooy cosaan ci njàng ndax sëñ moo ant sëli moo fa defoon daara ñëpp daa ko fekk si di fa jàng si ba yoon mu sosoo fa daara joojee yeesalaan nañ ko sëñ bi nee na mi ngi koy yëgal ñëpp di ko fàttali ñëpp bëgg ñëpp jàpp ci programme ba nag sëriñ bi nee na alxuraan rek la amut beneen programme dana xëye jàng alxuraan yendoo ko jàng ay xasida yendoo ko bu ñu demee ba juróomi waxtu sëriñ bi dana daje ak gan ñi waxtaan ak ñoom guddi gi nag sët yi danañ fa amal conférence bu mag boo xamante ne bii ñu ngi ciy séentu mbooleem sëti seex yoon wi di ñaan képp ku teew Mbacke Kajoor yal na yàlla faj sa aajo adduna ak jooj alaxira